bam. Yeah, Rafeta Igor amul njeriñ. Bar ñoo di tar demal outil halis. Yeah, sa deug posam day dis. I like this, gumu mo kuy baña job fees. Yeah, gor gu am fit am chat geli mom lañ bëgg. Gor gu am mani jantale geli mom lañ bëgg. Gor gu ñëmé té du ragal geli mom lañ bëgg. Gor gu toyté amul dara doro bëggu ñuko. Mbokk wutal halis mo gën. Ñaata yoon nga joxé sa xol ñu lay tour lendeum. Yeah, Senegal rewum andil jëlal aller retour intérêt merci amatul. Yeah, so amul dara do fi am tour mat baram fuma xamon tok di reccu. Yeah, real love deug no lolu amatul intérêt mbaran kesse rak moy tul. Yeah, salam alaikum sen dom la bëgg première réponse égal loy liggéey sa dundu demay tok di tatone dégage de sen nou c'est la réponse qui va tamponner. Amal mani di nga jënde aduna bi su la nexé ñaaw baraw sax jabar buki may 15 bu équipe nationale sénégalais falé ma la waxal lu la nex ndax ma la tané rafetay gor amul ndëriñ bar ñoo di tar demal outil halis. Yeah, sa deug posam day dis. I like this, gumu mo kuy baña job fees. Gor gu am fit am chat geli mom lañ bëgg. Gor gu am mani jantale geli mom lañ bëgg. Gor gu ñëmé té du ragal geli mom lañ bëgg. Gor gu toyté amul dara doro bëggu ñuko. Mani mani jiz mani mani jiz dañ ko gëm faté yalla jaamu xaaliss dunya fu ñu jëm demba amna xaaliss doona mbokk ñëpp xamul sax ndaysan popcorn fa la jëm. Ku la gëna jégué rek jéka doon sa non ku wolute ki nga wolu rek kala mëna wor sa papay borom alal fexel ba amal sa bop héritage nono tracé sama yoonu bop. L'argent n'a pas d'odeur ni koy amé amul solo l'essentiel gëm sa bop savoir remplir les poches duma and ak wër gu yaram tok di talal loxo way ma gelu war joba dé doon sama taru bop. Sénégal ça va bien comment ça va am nga xaliss am nga xarit amo nenn amo kenn kuy sa mbokk bralo kon miskin demal tok ndax hir mandé dañ ko off rangangi sima cierté xaliss doon na Jupiter. Yeah, rafetay gor amul ndëriñ bar ñoo di tar demal outil halis. Yeah, sa deug posam day dis. I like this, gumu mo kuy baña job fees. Gor gu am fit am chat geli mom lañ bëgg. Gor gu am mani jantale geli mom lañ bëgg. Gor gu ñëmé té du ragal geli mom lañ bëgg. Gor gu toyté amul dara doro bëggu ñuko. Chillin' with my man, C-Best number 1.